seen tey talumaa nuyoo ndax dama rus dama am gàcce dama am lu ma metti waaye dama tiit ci avenir du Sénégal dama tiit loolu ndax je me pose la question comment une personne comme Al Badri actuellement considéré comme l'un des meilleurs influenceurs actuellement ci li nga xam ne moo ci Sénégal à travers concours yi muy def à travers cérémonie yi muy def nga xam ne ce sont des concours de récitation de révision li nga xam ne moo di alxuraan nekk le texte fondamental des religions bi nga xam ne moo di l'islam te l'islam au Sénégal nekk la religion dominante avec plus de 95% de la population mais aussi moom mi nga xam ne moo di Al Badri à travers sa personne nit ñoo xam ne jànguñu woon alxuraan il n'avait pas un niveau très avancé à travers lui ils se sont déterminés à apprendre li nga xam ne moo di l'alphabet arabe dem jàng li nga xam ne moo di alxuraan dem gën a jàngaat seen diine mais comment cette personne dimanche passé le 16 il a organisé benn journée boo xam ne doon na ko def ci Grand Théâtre une journée boo xam ne entrée bi c'était gratuite des personnes sont venues ñu gis fa ay mbir yu doy waar yoo xam ne ñooñu nu ñu mokkalee alxuraan yéeme na te il le fait depuis ñu commencé ko gis ci réseaux sociaux yi kooku nan la ko ay nit mën a jëlee jamono ji di afficher image am di ko dal di critiquer mbir bu muy def nga xam ne li muy def non seulement waxuma la nga nekk jullit mais le fait que muy pousser xale yi ñu uti xam-xam rek loolu dafa doon lu am solo ci réew dafa doon lu am solo ci réew parce que man damay apprécier toujours ñi nga xam ne dañuy pousser xale yi ñu dem uti xam-xam que ce soit xam-xamu àdduna wala xam-xamu diine bu mu ci mën a nekk mais xam-xam dafa am solo te li muy def nii dina tax ñu bëri gën a fonkaat alxuraan gën a pousser seen doom yi dem jàng seen diine ndax Sénégal loolu dafa doon loo xam ne dafay war a fees dafa war a saf ci Sénégal ndax Sénégal dañu ne réewu jullit la en tout cas à majorité. parce que dama gis depuis le 16 ba léegi bi mu defee activité bi mu defee journée boobu ñu gis yooyu Sénégalais yi bëri kontaan si te gis ñoo xam dañuy def seen publication jël image am affiché ko dem nañ sax ba di ko qualifié de dajal naan ko yow da nga bëgg a manipuler Sénégalais à travers li nga xam ne moo di alxuraan xamuñu ñu nag sa ginnaaw wala yow Al Badri li ngay def nii mbubboo la demal nga liggéeyal sa non di wax ay kàddu yoo xam ne boo ko déggee da ngay tiit te la personne de Al Badri man musuma gis ku gën a modeste Al Badri. je vous donne un exemple tey sànq maa ngi saan dernière vidéo dañoo lancé benn cagnotte pour wax dañ koy delloo njëkkal ñu def see gum si lu toll ci 430 et quelques mille ba mu génnee dafa jël affiche mu ne pourtant man lii xam ko def nekkuma ci ginnaaw. mu ne Sénégalais yi ak ki nga mënti def sax ak ku mënti def man Al Badri yëguma ko te man li may def nii xaaruma ci kenn di ma jox xaalis wala di ma ci dimbal damay def te yàlla tax bu ñu demee nag ba gis loo xam ne dañ ci bëgg a liggéeyal suñu borom ñu am suñu dool dañ ko ciy def su dee lu ñu am matuluñ boobaa dinañ woo Sénégalais nañ kat def leen ni waaye man mosuma lu àccee li nga xam ne moo di cagnotte. kon kooku c'est une personne modeste mu ne li ñuy def yëpp dañ ko def te yàlla tax xaaraguñu si xaalis xaaraguñu si dara mais comment des personnes actuellement. comme parce que je le disais récemment vidéo yi mu mujjee def bokk na ci li ma doon wax naan le 16 boobu sax suma jur moom la tombeel muy dimanche bi journée mondiale de la tolérance toujours man je parle toujours de la tolérance au Sénégal dañu manque tolérance surtout catégorie boobu groupe de personnes boobu je vais les qualifier ci vraiment doselé xaw ma ay wahhabite lañ leen wooyee xaw ma lu leen wooyee mais ñooñu bu état bi amul fulla moi je vous jure que d'ici quelques décennies Sénégal dina am ay conflits yoo xam ne ci loolu lay judd. boo amee analyse di xool da ngay xam réew mi fii la jóge fii la jëm parce que ñiy wax li yamuñu rek ci critiquer boo xoolee partout réseaux sociaux yi que ce soit TikTok WhatsApp YouTube Facebook fu mu mënti nekk ils sont là di tenir ay propos yoo xam ne c'est pour diviser la population sénégalaise alors que la population sénégalaise n'a jamais eu ce problème on a toujours vécu en harmonie en société malgré nos différences que ce soit des différences ethniques linguistique, religieuse, etc., tout politique, on a vécu ça pendant des décennies et des décennies. benn groupe de personnes jóg indi seen idéologie boo xam ne ñun xamuñu fan la juddoo man je me pose la question idéologie. parce que on en a entendu dire parmi leur live ak ñuy def wala ñuy doxalanteeg Sénégal nga xam ne ñii li ñu bëgg bu ñu ko amoon dañ koy jëfee te la plupart des pays yi nga xam ne am na ay conflits nii la juddoo état bi dañuy gis yoo xam ne parce que dañuy gis ay affaire yu ndaw di judd Sénégal looloo ko tardeel. boo leen gisee tubaab ëpp ñu fulla tubaab bi ñoom bu ñu gisee lu ndaw di commencé dañ koy régler maanaam lu ñuy wax naan faut régler le problème à la racine noonu la ñuy def il faut soigner la maladie dès que yow gis nga ay symptômes mais doo bàyyi ba feebar bi dab la ba ëpp la doole ba mënatoo yëngatu nga ne da ngay faju Sénégal loolu moo ko tardeel gis nga yii nii ñuy xeeb yii ndaw yi ñuy xeeb moo nar a dem ba benn instant sonal état bi moo tax toujours je me dis que chaque jour état dafa war a am fulla
am benn fermeté boo xam ne képp koo xam ne da nga jug pour ne pas respecter wala pour violer les principes tels que la souveraineté, l'unité nationale, tels que le caractère laïque, république, mais aussi démocratique du pays, ñu teg la ci yoon. Sénégal c'est une république laïque mais man su ma neexee ma gëm ne sax lii ma yor micro bii mooy sama yàlla di ko jaam loolu yoonu kenn nekku si. On a toujours vécu le dialogue islamo-chrétien au Sénégal, on a toujours vécu ça. Musuñu am problème tarixa yi malgré les différentes tarixa yi am Sénégal Mouride Tidiane et cetera Xaadir Laayeen bu ci nekk ñëpp dund si jàmm. Mais man en tout cas je suis choqué, je suis très désolé te dama rus parce que ce sont des personnes yoo xam ne xaw ma ay mbaam lañ xaw ma ay xar lañ xaw ma dañ dul xalaat xaw ma dañoo dof xaw ma dañ leen a formaté. delloo si leen seen xel yi ngeen xam ne maanaam adduna bi mënoo leen fexe ba unanimité am waxuma sax man je ne parle même pas de la religion mais ñu ñëw rek si politique mënuñu am unanimité nga ñëw ci maanaam ci mode de vie mënuñu am unanimité nga ñëw ci loo mënta dem adduna bi yàllaa ko bindee noonu il y aura toujours des différences des divergences kii day gisee nii kii gisee nii des opposés des contradictions day am parfois sa mënta ñàkk mais yow daal koo bokkul ak gis-gis rek jàpp nga ne kooku da nga war a jàmmarloo moom wala da nga ko war a éliminer coûte que coûte. C'est vraiment affligeant et désolant de voir ces genres de propos ay nit di ko tenir dans un pays comme le Sénégal. moo tax je lance un appel encore une fois à l'État du Sénégal de prendre ses responsabilités. Vous savez, les pays comme les États-Unis, leurs héros ou bien les personnes qui ont participé à bâtir le pays, la démocratie et tout, ce sont des personnes yoo xam ne ils sont protégés par leurs lois malgré ils ne sont plus là. Mais boo jugoon tey ji nga dem États-Unis une personne comme George Washington wala Abraham Lincoln nga ñëw wax ko lu jaarul yoon demain tu auras des problèmes avec la justice. Parce que tamit dañuy wax devoir de rappel mais aussi devoir li ñuy wax ne delloo naar bu xoromam dañoo war. Sénégal ñi nga xam ne ñoo ko bâtir ñi nga xam ne ñoo bâtir Sénégal dañ leen a war a delloo njëkkal. dañu war a am des textes yoo xam ne dañ leen di protéger par rapport ak ni nga xam ne mooy suñu caractère réew mais aussi képp ku nekk ci réew mi boo leen gëmul sax nga jox leen cër parce que ce sont des personnes yoo xam ne ils ont beaucoup participé à la paix à l'harmonie au Sénégal ñooñu dañ leen a war a jox gëdd donte bokku ñoom sax diine wala yenn gis-gis mais dañ leen a war a jox cër mais Sénégal ngay gis ñi nga xam ne dañoo participer ci ni ma koy waxee chaque jour ñoo maanaam dañoo jouer ay rôle bu am solo ci réew mi ñi leen minimiser ñi leen saaga suba ak ngoon état bi teg ci ay bëtam noppi. loolu mooy indi frustration loolu mooy indi division loolu mooy indi conflit loolu mooy mën a jur lu nekk parce que à un moment donné il y aura toujours des frustrés mais aussi il y aura des réactions te réaction bu amee il y aura forcément li nga xam ne moo di daje te daje bu amee rek mënul ñàkk yenn conflit di am kon état Sénégal. Encore une fois suñuy principe yi nga xam ne dañ koy wax chaque jour ay état de droit ak ay souveraineté unité yooyu yëpp buñ ko wax mu yom ci làmmiñ képp koo xam ne jóg nga ko peu importe la manière dont tu le fais ak noo foo ko mënta jaarle pour diviser la société sénégalaise ñëw commencé ñu sonal ak ay jaar fii wala non xoolal bu fekkee da nga violer ci principe dañ la war a woo teg la ci code. Ce n'est pas une question d'emprisonner les gens wala mais dañu war a teg ay exemplarité yoo xam ne ku dem ba yëkkati ci cadre di ko jëmale ci fenn kat di nga xam ne man lii moom ci mën a fekk. En tout cas man suis désolé et tey dama rus encore une fois que des personnes yoo xam ne ils se disent musulmans di critiquer un musulman qui n'a rien fait que d'organiser des journées, des cérémonies, des concours de récitation, de révision du Coran qui est le texte fondamental de l'islam. ñooñu jug di ko dal parce que tout simplement vous êtes dans des tarixa ou bien différents parce que yow nekkoo ci tarixa moom nekk na ci tarixa rek automatiquement c'est une mauvaise personne. Ces esprits di ñoo xaana dañ ko war a bàyyi yooyu dafa ñaaw. am na tamit dama koy citer muy ki ñuy wax xaw ma tons la tudd xaw ma il est sur TikTok mais kooku nan la mën a taxawee di dal Albadri des autres Sénégalais ñëw naan ko li nga wax dëgg la Albadri li muy def nii du dëgg du yoon dafay mubbu alxuraan te pourtant man cette personne là day def ay live nee na day dimbali ay Sénégalais parfois tu l'entends insulter comme il le sent ñooñu ce ne sont pas des exemples Sénégalais chaque jour man dama xamul la moo ñu dal bu ñu jël exemple duñu jël exemple ay nit yu correct
mais des personnes yoo xam ne insulté saaga suba ak ngoon kooku fii la toog def vidéo saaga sénégalais yépp ay vidéo yu bëri di saaga sénégalais parce que tout simplement il n'est pas au Sénégal te li muy def noonu sañu ko def réew mu nekk te réew mu nekk leer na ma ni mi ngi dajeek ay ñoo xam ne la ñuy dund l'islam waxuma la da koo bañ mais da koo dàq carrément yi ci mel ne ay mbirum góor jigéen yu demee noonu mën na am sax moom ki koy fay salaire sax loolu la te bu dokk loolu sax maanaam amul fitu sax taxaw ci réew moom muy nekk di wax ci yooyu réew moom nga ne ñi ci bëri ñi critiqué Albadri leer na ma ne ñoom réew yi ñu nekk parce que nekkuñu Sénégal la plupart ñooñu en tout cas ñi si gën a influent nekkuñu Sénégal ñoom réew bu ñu nekk réew yi ñu nekk am na yoo xam ne waxuma la l'islam da koo dàq mais toutes les religions morales sax da koo dàq te pourtant mi ngi am si dëkk yooyu te ñoom duñ ci wax parce que lan ils ont peur kon Albadri lañ yàpp ñan lañ yàpp sénégalais lañ yàpp ñan lañ yàpp Sénégal lañ yàpp respecté wuñu Sénégal moo tax ñuy génn di wax lu leen neex loolu moo tax ñuy nekk ci Europe di def ay vidéo di taf ay sëriñ di wax lu leen neex des guides religieux des personnalités communautaires yoo xam ne dañoo participer à la consolidation de la paix au Sénégal mais aussi de vivre en harmonie en société malgré nos différences kon suñu état bi na amaat fulla bu baax en plus faut pas oublier que la société est toujours en masse àdduna day dox li àdduna di gën a dox ñu war a gën a xoolaat règles yi nga xam ne moo ñu régir te bu ñu gisee un phénomène qui vient de naître ñu xam ne lii war na mën a jur lii ak lii pourquoi pas ñu toog xalaat ci def ci ay analyse réflexion fexe ko encadrer à travers des textes des lois juridiques mais aussi à travers des sanctions parce que chaque loi juridique day am sanction ñu autre sanction yoo xam ne ku dem bay waxati di nga xam ne lii moom a siy fekk kon loolu noonu laa bëggoon ñu waxaat ci tey ñu am tolérance suñu diggante ñu am tolérance toutes les religions révélées dañ naan la toppal sa diine bàyyi nit ki ay diineem ñi jàngul ñëpp waxuma sax seen jàng ci sori si alxuraan xam nañ luy lakum diinukum waliya din yabal sa diine bàyyi ma ak sama diine mais yow ñi nga jàppee ay ennemis waxuma la sax nekkuñ seen diine mais yaag ñoom boo ko diine nga def leen ay ennemis te pourtant ñun suñu mag ñi li ñu jàngal mooy képp koo xam ne day tudd baatu laa ilaha illallah bu leen ko jàppee noonu bu leen ko jàppee ennemi loolu signifié wul ñu ne ñu nekk seen diine la jàppee leen ennemi mais dañu bëgg a wax rek jarul àdduna dara jaru fee noonoo rawatina koo bokkul parce que koo bokkul ak diine lenn rek tant que terewul la ngay pratiquer sa diine rek yow l'islam wax la nga xeex ak moom wala nga noonoo ko tant que mu ngi lay bàyyi nga nekk sa l'islam mu nekk ci la mu nekk jàmm rek nga seeg seen diggante ki nga bokkal diine tamit malgré seen divergence seen ñàkk bokk gis-gis loolu waru tax nga jël ko def ko noonu kon nañ delloo si waat xel yi xam ne Sénégal benn bopp la benn bopp boobu nag lépp loo xam ne gis nañ ko mu bëgg koo tas def ko ay juróom-ñaari bokk ak fukk ak juróom-ñaari bopp dañoo war a jóg jàmmaar la moom te loolu ci état bi la war a jiitu kon